tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte des jours kii di Oustaz Sylla di kenn ci ñi nga xam ne dañoo daal di bokk ci ànd sàmm jikko yi biral na ay kàddu daal di koy jëmale ci dossier Pape Cheikh Diallo bi nga xam ne moom mooy dossier góor jigéen yi si nga xam ne tegoon nañ ci loxo ci lu tollook téeméeru nit. te juge d'instruction bi nga xam ne moom lañ dénkoon dossier bi xëy daal di bàyyi ci lu tolloog 20 nit ci biir dossier boobee te li ni mel daal di sabab procureur Dicko génn daal di amal appel daal di koy jëmale ci lu juge d'instruction bi daal di bàyyi ci lu tolloog 20 nit ñooñee kii di Oustaz Sylla bu ànd sàmm jikko yi biral na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Oustaz Sylla ne lu leer ba moom mooy que ne ñoom waa ànd sàmm jikko yi nu ñu amee akum mbetteel daal di koy jëmale ci ndogal loolee juge d'instruction bi daal di jël daal di bàyyi ci du tolloog 20 nit ci góor jigéen ñi nee ni mel tamit la daal di bettee ñu ëpp ci sénégalais yi nee lu leer ba am moom mooy que ne buñ jékki-jékki woon daal di gis akub gaynde bu daal di bàyyeekoo ci biir parti bu ñako la ko baa tàmbale di songu sénégalais yi nee kon lu leer ba am moom mooy que ne sénégalais yi dinañ daal di laaj état bu Sénégal ngir mu daal di leen di rendre compte waaye tamit dinañ daal di laaj waa service d'hygiène ngir ñu daal di leen di rendre compte ne tamit ñoom mënuñoo daal di bàyyi koo xam ne akub góor jigéen la koo xam ne non seulement day daal di yàq àdduna yi ki nga xam ne moom lay daal di jëflanteel waaye tamit day daal di yàq àllaaxiraat ki nga xam ne moom lay daal di jëflanteel ñuy daal di bàyyi nit ku mel noonee mu dellusiwaat ci société bi ne loolee moom moo gën a daal di diis sax akub gaynde boo xam ne dafa daal di rëcc di attaqué akub nit ne li ni mel moom moo sabab ñoom nam nañoo daal di taxaw temm ngir daal di fexe état bu Sénégal daal di leen di rendre compte daal di koy jëmale ci góor jigéen ñooñu ñu daal di libéré waaye tamit namm nañoo daal di taxaw temm ci réewu Sénégal ngir juge d'instruction boobee daal di leen di rendre compte ci lu sabab mu daal di jël ndogal daal di bàyyi ci lu tolloog 20 góor jigéen yoo xam ne amoon nañ akub sida ba noppi di ko transmettre de manière volontaire. ginnaaw li ni mel kii di Aïda Mbodj di ancienne directrice ci direction bi ñu di PDR biral na ay kàddu daal di mettitlu bu baax a baax lu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii di Ousmane Sonko dem ba daal di réeroo ko totalement ci ëtt politique bi ci réewu Sénégal si li ni mel bu ñu sukkandikoo ci kii di Aïda Mbodj ne ginnaaw ba fa président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ba jëloon ndogal daal di reporter élection yi ci réewu Sénégal ne kii di président Macky Sall dafa yónnee woon akub hémisphère ci biir këram ngir à travers moom mu mën a daal di amal akub dialogue bu war a jaar ci diggante moom président Macky Sall ak kii di Ousmane Sonko te kii di maire Aïda Mbodj ne hémisphère boobee du kenn ku dul Abdoulaye Daouda Diallo ne kookee di Abdoulaye Daouda Diallo ginnaaw ba mu ñëwee woon daal di koy seet si ca këram foofee ca Bambey da koo xamaloon que ne kii di président Macky Sall lu sabab mu jël ndogal daal di reporter élection yi moom mooy que ne dafa bëgg kii di Ousmane Sonko bu ñuy amal élection yi ci présidentielle 2024 yi mu mën a daal di bokk ci élection yi te loolee moom moo sababoon mu jël ndogal daal di reporter élection yi ba noppi dénkoon ko kàddu yooyee ngir mu daal di koy transmettre kii di Ousmane Sonko bu ko defee mu daal di nangu report yi ci réewu Sénégal waaye nag kii di Aïda Mbodj ne ginnaaw ba mu demee woon daal di seeti kii di Ousmane Sonko fañ ko tëjoon ca Rebeuss ne ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyee daal di koy dénk kii di Ousmane Sonko daal di koy xamal que ne Abdoulaye Daouda Diallo moom moo ko daal di wax te ci président Macky Sall la ko daal di jëlee ne ci saa si la ko kii di Ousmane Sonko daal di wax que ne loolee moom mii di Aïda Mbodj waru ko woon a sax xalaata daal di ko koy àggee ndax kii di Ousmane Sonko da ko xamaloon que ne moom joxe na kàddoom ba noppi ki nga xam ne moom mooy seen candidat ci élection présidentielle 2024 yi du kenn ku dul Bassirou Diomaye Diakhar Faye te même bu fekkoon ne dañoo daal di reporter élection yi kàddoom yooyee mu daal di joxe ba noppi kenn du wax ba mu daal di koy yàbbi daal di jiitalaat boppam donc ne tey bu ñu ñëwaatee ba ci ëtt politique bi ñu daal di gis son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii di Ousmane Sonko ku nekk daal di jël yoonam politiquement ne li ni mel da koy daal di métti bu baax intérieurement ndax ne daa am loo xam ne da koo teewe woon ginnaaw ba ñoom ñaar ñooñu ñëpp nekkee woon ci opposition bi. ginnaaw li ni mel kii di Tahirou Sarr daa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee les nationalistes biral na ay kàddu ngaañ daal di koy jëmale ci jëmm son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci lu mu fi daal di samp akub parti politique daal di nekk njiitalu parti politique boobee ba noppi daal di nekk en même temps président de la république ci réewu Sénégal
si li ni mel bu ñu sukkandikoo ci kii di Tahirou Sarr ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci parti politique bu bees bi nga xam ne moom la daal di samp ci réewu Sénégal day daal di firndeel que ne actuellement dañ koo daal di isolé te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñim daan àndal démb du ñooñee la àndal daal di diriger nguur gi nga xam ne mook ñooñee ñoom ñoo ko bokkoon a daal di jël ci réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye actuellement ñu ko daal di wër ne 99% bi gëmuñu ko te ne 99% boobee bu seen pexe sotti woon lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du mës a nekk président de la république te ne luy firndeel kàddoom yooyu moom mooy que ne ñu ëpp ci 99% yooyee dañ doon opposé woog son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba mu fi bëggoon a nekk président de la république donc ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngandam erreur la daal di amal daal di koy jëmale ci parti politique bu bees bi nga xam ne moom la daal di samp ci réewu Sénégal daal di jël ñoo xam ne gëmuñu ko ñu daal di koy wër mu namba ànd ak ñooñee di gouverner réewu Sénégal ginnaaw li ni mel kii di Pape Djibril Fall biral na ay kàddu ŋàññi daal di koy jëmale ci waa parti bi di Pastef ci nuñ gëmee kii di Ousmane Sonko si gëm-gëm bu ëpp dayoo si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Pape Djibril Fall ne léegi ñi nga xam ne dañoo daal di féetewoo kii di Ousmane Sonko lu ñuy wax sax moom mooy que ne jaratuñ ñuy daal di xalaat waaye lépp loo xam ne Ousmane Sonko wax na leen ko wala moo lañ koy waaj a wax sax loolee lu am la nee nag li ni mel njuumte mënu koo daal di wees nee lu leer ba am moom mooy que ne même ki nga xam ne moom moo daal di jilif ñëpp te muy yàlla ne kookee dafa oo nit ñi ci ngir ñuy daal di xalaat daal di koy jëmale ci ay situation donnée nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kuy dundee sa nalaw du nangu mukk nga daal di yeewu te ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko di njiitalu parti bii di Pastef day dundee nalawu sénégalais yu bëri te ne loolee moom moo sabab bëggul ñu ëpp ci sénégalais yi daal di yeewu te ne loolee moom moo sabab mu nangoo dégg ñoo xam ne dañoo daal di bokk ci moom di jëbal ay kàddu daal di wax que ne bu waxee ak ñoom jarul ñuy xalaat wala lu muy waaj a wax sax loolu moom mooy lu am te remettre leen à l'ordre daal di leen di xamal que ne nit dong la day juum te lépp lu mën a daal di wax mën naa daal di dérailler donc ñoom ñoo am obligation daal di koy tegaat ci raay yi nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko bu amul benn réaction daal di koy jëmale ci kàddu yooyee daa fekk que ne dafa bëgg a dundee nalaw bi nga xam ne moom la ay militant ak ay sympathisant dëkk di amal daal di koy jëmale ci jëmmam te ne bu sañoon ñooñee duñ mës a daal di yeewu daal di koy jëmale ci bëgg bi nga xam ne dañ ko koo bëgg di ko topp aveuglement ci ëtt politique bi. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah. te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ni safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.